salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi fii ci mbale mi nga xamante ni soxna Fatou Mbacké Baye Fall Serigne Moustapha Bassirou da koy defal chaque année soxna Aïda Sy ñu taxaw ak ki nga xamante ni mooy Baye Bassirou Sène Baye Bass bismillah. waaw aouzu billahi min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman wa xadimihi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaw MK TV waaw ñoo ngi leen di nuyu tamit mboolem umma islamique di leen sant leen gërëm ci turu soxna Mame Faty Mbacké Baye Fall Cheikh Ahmad Bachir waaw ci ndigal mi la ñu ñëwee fii tey fekk si soxna Aïda Sy mu suñu maam Abdou Aziz Dabakh waaye moom Serigne Mbaye Sy Mansour ci ndigalu sëñ Mountakha nag la ñu ñëwee ndax soxna Mame Faty Mbacké lépp lu mu dox ak lu mu def rek ci ndigal la ko teg muy ndigalul sëñ Mountakha mi nga xam ne tey mooy kilifaam ak jëwriñam di Serigne Moussa Mbacké Nawel kon na ngeen xam ni taxawaay bi ñu taxaw tey mën naa sax ni taxawaayu Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké la mi nga xam ni moom it jëwriñu kër gi la waaye taxawaayu fii xidmati Maam Jaara Buso la taxawaayu mbooleem yoonu murit ñi ci am yéene woon ñëpp te ñëw ak ñi ñëwul daanaka rek dañ leen a wuutu ci lii waaye xam na ni kenn ku nekk am na yéene te kenn ku nekk pas-pasam mooy mu ñëwoon ànd ak soxna si ci liggéey bu rëy bii waaw xam nga fi àdduna toll lu mel nii dana won nit ñi doon ay jàngat yu bari yoo xam ni dañoo xam ni li Sëriñ Tuubaa bëggoon ba wax ni muridullaahi mu def ko mu yoon woo xam dafa jëm ci yàlla kenn ku nekk yaa ngi ci biir génnewuñu kenn te it foog naa ni ku ràññee ak xam du ni génne naa ci sama bopp ndax yoon wu jëm ci yàlla defe naa ni kenn ku nekk ca nga nekk kon su fekkente ni ab sëtam di Baye Fall Cheikh Ahmad Bachir tey wuy si na soxna Aïda ci bis boo xam ne soxna Aïda lépp la ko jox woo mbooloom woon njabootam ni leen bu leen def bu leen dindi topp leen ci njaboot soxna Mame Faty Mbacké loolu tamit la mu wone waat rek mooy woote boobu ñu woote Sëriñ Tuubaa woote ko Maam El Hadji Malick woote ko mu yoon wi jëm ci yàlla ngir jariñu soxna Aïda ci loolu rek la fekk soxna si ànd ci ak moom kon loolu rafet na gis nañu ñëpp murit yi taalibe cheikh yi turux yëpp ñëw nañu li jamonoy xat ak li ñu xam ne tey ci gaaw bi bisu itteel la boo xamante ni fu nekk am na lu fa xew tey ci biir Tiwaawan ak di ko teewul nit ñi wuy si nañu ñu daan ñëw ñëpp ñëw nañu taxawu soxna Aïda lépp lu mu daan def muy ay teraanga ak loo xamante ni war na ne bis bi amul bis bu gën a kawe def na ko ak njabootam ànd ko ak ñoom kon ñoo ngi sant mbooleem njaboot gépp di sant jëwriñ ñi nga xamante ni mooy jëwriñu góor yi nga xam ne tey ñoo ngi taxaw nga xam ne buñ si leen sëñ Bassirou Ndiaye mu mën a yóbbaale ñëpp di gone it di suñu doom yi ñu leen di tudd ñu leen di sant bu baax a baax ndax lii liggéeyu gone la di sant jigéen ñi di sant góor ñi di sant gan ñi di sant dëkk yi ñëpp son suñu leen sant di ñaan ñu def ko ay at yu bëree bari te dañu ci am ngërëmu suñu borom tabaaraka wa taala jërë ngeen jëf sant nañ leen yàlla nañ ko fekk waat déwén ñoom ñi kilifa yi yàlla nañ fi yàgg yàlla liggéey bi yàlla bu ci saytaane amu yoon yàlla nañ ko àggale mu yàgg te sax ba suñu sët yor ko barke Cheikh Mountakha Mbacké allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bismillah xadim yi ngeen baal ñu wax jërë ngeen jëf wér na ko ni ñi mbokkal l'islam bi jox nañ ko loxo waaye benn loxo biñ ko jox moom ñaari loxo leen di jox ñaari loxo yooyu nag ñoo xam ne ay jaamu yàlla lañu dañuy jaamu yàlla ni ñu ko yàlla digale di liggéey Serigne Touba te liggéey Serigne Touba nag mooy liggéey ko ci l'islam waaw moo tax soxna Mame Faty Mbacké jóge kër Cheikh Awa Balla ñëw di liggéeyal Seydi Hadji Malick di ko baleel dëkk bi waaw kon nag loolu moom yàlla na yàgg lool nga ànd ak wér barke Sëñ Touba. asalaamaaleykum mbokki talibé yi ñu ngi leen di ziar di leen wax ne leen ñu ngi ci liggéey bi rek ci ndigal li nga xamante ne moo fi rote tey daal mooy yeesal bërëb bi nga xamante ni at mu jot ñun ñoo ko daan yeesal ñun waa Kër Cheikh Fall ànd koog suñu mbokk tijaan yi ak suñu mbokk Baye Fall yi ak mbokk murid yi di leen wax ne leen rek ñi ngi ci daal ñi ngi ci daal te saa su ne dañ ciy nekk di leen ñaanal wér ak wérle di ko ñaanal Baye Fall yëpp di wax ne moom ñun Baye Fall yi amuñu sax pour di jël kàddu di wax fii
liggéey rek moo ñu war liggéey rek di ñaan sa borom aar ñu sàmm ñu suturaal ñu defal ñu tawfeex bu ànd ak taysiir ba ñu àggale liggéey bi ci kattanu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina jaa ngeen jëf fi toll nii Baye Fall yaa ngi ndékki waaye ñu ngi ci liggéey bi waaw di leen wax ca kaw ca kanam rek ca kaw ca kanam rek Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Serigne Mbaye Sy itam mu yàgg fi lool te wér di ñaanal soxna maam Fatim Mbacké Baye Cheikh Moussa Bachir mu yàgg fi te wér lool di ñaanal ba soxna Aïda Sy itam moom mu yàgg fi lool di am mbégte lool ci boole gi ñu boole ci xéewal gi ñu teew fi mu teg ci ndigal ñu am ci yaakaar lool am ci tawfeex lool di waajal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaar gi it mu ngi tego ci li Sëriñ Tuubaa waxoon rek laa tafaalu shay'an bi ghayri isni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni bu leen def dara lu ànd ak ndigal waaye ndigal bokk na ci sarte nangu jëf kon loolu ñu ngi ciy gën a am yaakaar am ci yàqin gu wér ne ñu ngi liggéeyal sunu borom waaye guddi gi nga xam ne moom mooy guddi ngën di mbindeef ñu jublu ko ñu di ko yaatal fas yéene setal ngir ñi màggal si guddi kenn ko ne xam fi ngay teg sa tànk kenn ko ne am xel mu dal ba nga mën a liggéeyal yonent bi salaa salaam kon xam nañ ne am nañ yaakaar lool ci liggéey waaye ñu ngi ci am mbégte lool waaye tegu ci li Serigne Touba waxoon rek wa kullu man xaddamani aw zaara fa naji fa firlu aw zaara képp koo xam ne yaa ngi may liggéeyal mbaa nga siyaar si ma rek yàlla na la yàlla jéggal musal la kon loolu yëpp ñu ngi koy fas ñu ngi koy am yaakaar am yaqin ne nañ ko mën a am ci liggéey bi. ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di ziar Cheikh Mouhamadou Bachir mi nekkoon ci kaddu gi ñu bokk lépp rawatina kër Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed yàlla na yàlla guddal fanam di nuyu baax ak ziar Cheikh Mouhamadoul Mountakha ziar baax borom dëkk bi ñu nekk Serigne Babacar Sy Mansour waaye nag di nuyu bu baax Baye Fall maam Soxna Jaara Bousso bi di son maam Fatim Mbacké ci xéewal gu baawaan gii moonu boole ñoo ngi koy ñaanal sunu borom yokk ko baax a baax ak mbokkam mi mu ko àndal di soxna Aïda Sy ñoo ngi koy ziar bu baax di la ñaanal yàlla sunu borom dafa leen tawfiq bu baax a baax waaye di am mbégte ci liggéey bi nga xamante ni sànq bi di ñëw rek maa ngi koy wax ak ñi ma àndal ñu bàyyi ko Touba Thialé yëpp ma ne lii rek mooy moo jar a def surno nag ñu koy seetaan lu day ni seetub Serigne Touba surtout Seydi Hadji Malick di daje di saafonte loolu day am solo lool ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaanal mboolem jëriñ ñi ñaan sunu borom dafa leen tawfiq liggéey bi ñu ñaan sunu borom yàlla nañ ko fekke déwén te sunu borom gën ñu koo yokkal bu baax a baax a baax a baax ci barkeb Serigne Touba dara jeex saa yiti barkeb Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed. bale bi de ñoo ngi di ànd ak soxna si rek chaque année di dellu de santaat yàlla bu baax santaat Serigne Touba rek ñun moom ndigal rek ay murit lañ ndigal rek la ñuy xaar ndigal jëfee waaw bu sëñ bi wootee ba soxna si woote moom ndigal rek ñun ci ndigalu sëñ bi ànd ka ak soxna si di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb Serigne Touba waaw liggéey rek xidma rek jaajëf. waaw di ko rafetlu rek di leen nuyuwaat yéen di leen wax jaajëfal di wax ni wax dëgg fa yàlla adduna nii la lislam nii la innamal mu'minuuna ikhwa lan wax jullit yëpp ay mbokk lañ donc yéen wane ngeen ko te jëmmal ngeen ko ndax woo tayam ci ay kaddu rek dafa war a dem ba ci jëf donc wax dëgg fa yàlla te ku jëf rek yàlla fay la te lii nga xam ne ñu ngi koy def defaluñ ko soxna Aïda yàlla lañ koy defaral ndax képp ku attale benn bant sax dañ ni boo ko attalee yiw ga ca nekk rek kenn xamul mu toll donc ngeen ñëw àndandoo gi wàccaayu gàmmu gi mais wàccaayu gàmmu gi nga xam ne moom da koy def suba incha allahu rabbi ñun nit ñu ànd ceeg waa fondation 100% Mame Maodo bi nga xam ni wax dëgg fa ci ñi ko jiite mën nañ ci cité ku mel ni soxna Kantom si wala ku mel ni Mansour donc ñun duñu def lu rafetlu ko ndax ñun ay taalibe rek lañ waaw di dëkk ci kër gi nag dëkk ci xadara maam sax Seydi Hadji Malick di rafetlu li ngeen def baax a baax a baax a baax a baax di leen sant di leen gërëm. asalaamaaleykum mbokk jullit yi asalaamaaleykum mbokk àdduna ñoo ngi fii ci kër soxna Aïda Sy ci ndigalu soxna maam Fatim Mbacké moom Serigne Abdou Latif Mbacké Baye Fallou Cheikh Moustapha Basir ci ndigalu Serigne Mountakha ànd ak jëwriñ ci Basirou Sène man mii di wax nag man maay Serigne Madiop Ndiaye géwalu maam Jaara géwalu soxna maam Fatim Mbacké géwalu fii xidmati maam Jaara yëpp fu jëwriñ nekk ñoo ngi lay ziar di la nuyu di la fasaale ci liggéey bi jóge ci ndigalu soxna maam Faati jaar ci ndigalu soxna Serigne Mountakha ñu fekk si soxna Aïda Sy moom Serigne Mbaye Mansour yàlla na fi yàgg te wér soxna Aïda Sy nag tabaarkalla macha allah ku ne xam na taxawaayam ci diine ji soxna Aïda mi ngi ci social yi soxna Aïda mi ngi toppatoo doomu aadama yi mi ngi togg di yóbbu ci hôpital yi di dimbali ñi feebar
fonk tooba Adama lool na ko baayam bu baax ba maam Abdou Aziz Malick Dabakh Malick daan defe soxna Aïda Sy ci loolu la nekk mbokkam mu baax ma feelu ko soxna maam Fatim Mbacké bay faalu Cheikh Moustapha Bassirou moom it ma nga ca kër Cheikh Awa Balla di toppatoo doom taalibe yi di leen jox ñuy lekk ba suur di leen toppatoo ci social ku feebar mu faj di dimbali ñëpp ci ndigalu sëñ Mountakha ci ndigalu sëñ Moustapha Bassirou jëwrin yëpp ñëw nañu oto yëpp ñëw nañu doomu aadama yëpp ngi fi ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour naal bi nga xam ne moom la magam yu baax yi naaloon baam yu baax yi naal ko mu àggale ko nam ko bëggee ci barke Seydi Hadji Malick barke Cheikhul Khadim maamam yu baax yi loolu mooy samay kaddu man ma Diom Ndiaye géwalu soxna maam Fatim Mbacké géwalu fii xidmati maam Jaara Bousso kon nag dañ lay déglu ñu am kaddu yoo xam dañ ko barkeeloo ci tur soxna Aïda. xanaa ci ndigalu sunu kilifa sunu sëriñ sunu bàjjan yaay Aïda Sy Dabakh ni ngeen ko waxee léegi ñuy sant yàlla ci bi ñu mayee ñu dundaat ba fekke bés bii nga xam ne li muy waajal mooy takkusaan bi muy defal fii maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif léegi nag ñu nekk ci fukkeelu édition maanaam fukki at mu ànd ko mbokkam bàjjanam léegi rek lan koy leeral ci biir soxna maam Fati muy ñëw di ko taxaw di nettoyer la commencé ci Auchan ba fële ñu yàgg koo fekke li nga wax nag jàngale la xawatul ci Sénégal dañoo nekk ci jamono féewale kon ñi nga xam ne ñoom li ñuy feeñal mooy mbokk gaak ànd ga te ñu donn ko loolu lu nu war a fésal la maa ngi lay wax léegi ni la ñaar ñin fi tudd te ku leen génn ci Sénégal la fay des du bari maam borom Touba maam Seydi Hadji Malick ak liñ liggéey ci Sénégal ñoom ñëpp ñu nga soxe ko ca Jolof kii samp Bawol kii samp Kajoor ñëpp xam nañ ni ceddo gi Kajoor ak Bawol la woon kon ñoom mission la doon dox ñu séddoo ko ba tey Kajoor ak Bawol foofi dem di dégg Allahu kon nga xam ne l'islam samp na fa seeni njaboot donn ko waajuram maam Abdou Dabakh Malick yàlla na la yàlla yokk leeram yoonu Makka ma ba ko buuru Makka invité ni ko seetal koy àndal def ni man de sama rak sama nawle sama xarit sama soppe sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom lay àndal ànd ak moom mu nekk voyage boo xamante ni nii kenn dootu ko fàtte ci Sénégal kon loola yàgg na fi maam Abdou li mu sol daal lam dem Tiwaawan kenn mënu ko wàññi wane ni kër gi benn la diine gi benn la ñaari bànqaas yooyu ci diine fii ci Sénégal mooy ñaari bànqaas yi kenn diine bu nu nekkee ci jàmm tey ñaanu mag ñooña ak mayu mag ñooña ku indi ku ko nangu nag nekk ci jàmm ku ko weddi soo watul daa dunde fitna ñoom nag buñ ko dundelee nii tey wane ni nan ko waykat yi di waxee Tuuba ak Tiwaawan benn la ku ko umpale da ngaa juum loolu feeñ na nii tey loolu nag yàlla na ko yàlla saxal moom ñu ngi koy doxal Badiane Mame Faty di ko doxal bés bi di ko dundal Sénégal nii rek la war a mel wante ñee yaakaar leneen yaakaar ni leneen dox ci diggante jumaa ji bi ko sëñ Babacar Mansour suñu waajur tuddee ni daf koo bëgg a tabax kana ci jiitu sëñ Mountakha moo jëkk a dugal la may dugal wane ni kat jumaay maamam la ñuy defar kon moo ci war a jiitu ñëpp loola moo rafet boo seetaanee barki démb ci màggal gi délégation bi sëriñ bi yebal te Pape Sidi Ahmed jiite ko te njaboot gi ñëpp ànd ca sëriñ bi recevoir leen recevoir bu mu recevoirul kenn wane na ni njabootam a ñëw kon nag Tiwaawan Tuuba benn la yàlla na ko fi yàlla saxal benn googa parce que jàmmi Sénégal daluk Sénégal naataange Sénégal ci benn boobu la wiku yàlla na ko yàlla saxal ñu ngi kontaan ci taxawaay bi di leen gërëm ci turu soxna si di ñaan yàlla na ko yàlla saxal ñu yàgg ko fekkee nii ci gannaawam ak magam ji nekk ci biir ñu yàgg di ko fekke di ko taxaw nii ñu ko taxawee si yéen tamit ngeen di ko defee nii ngeen ko defee mu rafet gis nga
boo toogee bëccëg bii rek nga gis léegi kanam yi leer bariwul lu mu koy amati ci Sénégal foo romb léegi kanam yaa nga lëndëm te lii nag leeral na kanam xale yi ree xol yi bég loolu la yàlla bëgg ñu bég ci sunu dund nangu ni lii la yàlla dogal ñun ñëpp mu defal ñu naataange yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad jërëjëf. alhamdulilah ñoo ngi sant bu baax ñoo ngi sant bu baax a baax ndax fu ñu toll ñoo ngi ci jël liggéey bi bi ñuy as ci biir kër gi dugg waa kay si soxna Aïda ci boppam moo génnal boppam ngir teeru njaboot soxna Fatou Mbacké di njabootu boppam moo ngi nii soxna Aïda moo génnal boppam ndax xam fu ko liggéey bi toll tax mu ñëw ànd ak njabootam yëpp soxna Kaltu ñoom ñëpp ñoo ngi fi lii lu ko gën a rafet amul lii njaboot Sëñ Tuubaa tey ñoo ngi ci kër Maam El Hadji Malick genn kër la sax benn ëtt la waaye lu gën a rafet lii ak lu gën a jàngale lii ci wàllu diine amul fenn ci àdduna li am tey mën nañ cee jàngate xam lan mooy Cheikh Ahmadou Khadim waaye kan mooy Maam El Hadji Malick tey nga xam ni Cheikh Mountakha mooy Sëñ Tuubaa Serigne Mbaye di Maam El Hadji Malick tey ñaari seen njaboot di soxna Maam Fatou Mbacké awul soxna Aïda liggéey boo xam ne amul lu mu gën a fonk mooy waajal gàmmu gi murid yi taalibe cheikh yi murid yi ñëpp ñëw loolu lu ko gën a rafet amul fenn lu neex Sëñ Mountakha tey loo xam ni Sëñ Mountakha nit mënu koo defal lu ëpp lii ndax ñoo bokk lépp te li ñu liggéey tey moom lañ ko liggéeyal kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal soxna Aïda mu yàgg fi lool ak njaboot gi ñaanal soxna Maam Fatou Mbacké ñu yàgg fi lool ci alal bi ñun ñii ñëw tamit di liggéey ci Tivaouane ak ñu war Tivaouane ñëpp ñoo ngi leen di sant leen gërëm ci turu soxna Maam Fatou Mbacké turu soxna Aïda jërë ngeen jëf ñoo ngi ay ànd ak jëwriñ ba ak ñëpp ñëw nañu njaboot Maam Cheikh Modou Bëgg yi taalibe yi fépp ñëw nañu kenn desul kon ñoo ngi sant ñëpp ñu ñaan yàlla fekk ko déwén ak jàmm gën koo man soxna si yàgg fi déwén allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim